salaamaaleykum mbokki internet yi yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ngi bàyyi xel 24 Média TV di nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew waaye di nuyu waa Mbour di nuyu waa Diamaguène di ziar ñëpp di bàyyiwuma kenn di nuyu fa kilifa diine yi ak waa jàngu bi di leen ziar bu wér di leen jox seen wàccuwaay également di nuyu ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi teewlu émission bi di xew-xewu jamono tey jii nag ngeen gis ñu déplacé wu génn seeti suñu benn yaay boo xamante ni yaay ju baax la yaay joo xamante ni yaayoo na ñëpp mu ne doon femme exemplaire tey jii nag ñu ñëwoon di wax ci cadre wujju comme que bii passé dañoo waxoon dañuy génn tey ñu génn seet si ko parce que léegi jamono ji tas na te wujjee guerre la léegi mën naa ni guerre la tey ñu seet si woon suñu benn yaay nga xamante ni nii moo jiitu xale yi ci néegu sëy man ñoo waxtaanal ci wujju ñu tey jii ñu ñëwoon taataan ko suñu micro di ko bàyyi rek di ko jox micro bi mu nuyoo ak askan wi yaay nuyu nañu la. waaw maa ngi leen di fay asalaamaaleykum mbokki Mbour kon ons billahi mina seytaani rajim boo déggee sax moom laa waroon a jiital waaye loo gis rek am na fu muy jaare di leen nuyu nag yéen ñi di leen jox seen wàccuwaay di nuyu fii mu nga xam ne moom fii laa dëkk muy Diamaguène 2 maa ngi nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi di ñaanal ñëpp jàmm nag di leen ko ñaanal di ko ñaanal sama doom yu ndaw yi nga xam ñoo ma fekk si fii ci sama kër ak Aïda Thiam mi nga xam ne tey ginnaaw yàlla moom moo ma presque mën naa ne moo ma dugal ci lii sax man dama nëbbatu woon ndax am na yu bëri yoo xam ne bugguma ko wante nag jamono moo ko laaj kon bu ko jamono laajee bu say doom jógee jël seen tànk ñëw di la seet si c'est forcé que nga wax ci surtout maa nag sëy waaw ndax mbir mi soxna si doon na loo xamante ne lii luñ la ci wax rek yar moo ko lal ndax lépp lu amul yar baaxul waaw ci li nga may laaj ci laa bëgg a tontu après bu ma jëlaatee micro bi. waaw ginnaaw bi mu nuyoo ba pare nuyu askan bi nuyu ñëpp ñu ngi ñëm fekk si ñu ngi nuyu également njabootam di leen sant parce que tey jii nii lii lépp tamit ñoom la ay waa këram parce que bu leen neexoon ñu ni seen yaay du def interview waaye yaay tey ñu gis ni wujju doon na loo xamante ni mën naa ni guerre la ci xale yi ni ñuy sëyee léegi mën naa ni wujju guerre la ndaxte jigéen mu ngi nekk ci biir këram di sëy moroomam fekk si ko du ko may jàmm chaque jour ñu ngi xeex ñu ngi xuloo ñu ngi histoire te loolu dama yaakaar ni du baax ci seen borom kër xale yi tey jii nan lañu war a comporter woo ci seen biir kër ba mën a am jàmm te duñu am benn problème. waaw mooy yar bi ma la wax rek boo amulee yar doo mën a wujje yar la parce que bu fekkente ne dangaa ñëw sëy ci kër fekk sa yaay ñetti nit nekk ci biir kër ga sa papa yilif leen nga judd ci loolu màgg ci loolu nàmp ci loolu soo ñëwee gis doxin bu rafet bi ñuy doxal danga kaa war a doxale mais nag ku yarul sa doom ba maye ko mu sëyi man mënumaa gëm ni foofu dina fa mën a wujje parce que wujje borom xol bu rafet moo koy def wujje ku mën a muñ moo koy def wujje ku am sutura moo koy def ku amul sutura mënoo wujje te suñ jamono ji yar daf ci jeex te lépp yar la boo amul yar am na yu bari yoo xam doo ko mën a def mais boo amee yar xool sa yaay dëbb bi muy dëbb nga dëbbe ko doo histoire parce que ujje bokk ndey ak baay la ak bokk wërsëg mais ujje du guerre ujje du xeex xale yi nag tey koo ci wowoon di ko yedd mu ne gënoo maa xam gënoo maa jàng gënoo maa muus te fekk xale yi muusuñu mooy li ma la wax rek ci yar bi nit bu yarwulee du mën a bokk nit bu yarwulee du mën a waxtaan nit bu yarwulee kenn mënu koo digal ci àddina te loolu day yàq société suñ jamono ji nag bari na nag ñuy wujje ba tey man de koñ bi ma dëkk moom gis naa fa ay exemple koñ bi ma dëkk gis naa fi ñoo xam tey jii bu ma leen mënoon a cité dinaa tudd seeni tur ndax ñi ngi sëy bu rafet seeni doom sax buñ lay yëgal xew duñ la wax sama tànt sama yaay dañ naan duñ ne sama tànt sama yaay la ñuy wax sama yaay moo ma yónni te fekk seen wujju yaay moo leen yónni kon loolu ba tey ci éducation la bokk ñi ngi yar nag neew ma kenn yaruwul mais ñi bëgg a yar te bëgg ku leen yar te bëgg a yaru ñu ngi yaru parce que wujje du guerre wujje bokk wërsëg la bokk kër bokk ndaali di ci naan àddina bi nag yàqu na yàq boo xam ne bu doon mën a daf fi bari bu doon mën la dafa bari ba ci kanam. waaw tey jii ñu gis ni xale yi tey jii dañuy dem ci sëriñ tey jii dañuy dem ci sëriñ di ndax wujju di dem ci sëriñ di dëddale jabar ak jëkkër ak jabaram ñaareel wala aawo di dem ci sëriñ di def ay ñaawteef ngir lépp ngir wujje affaire wujje bi di leen pousser ñuy def loo xamante ne nii
baaxul daal di dem ci ay sëriñ di liggéey sa morom ndax wujju ndax jëkkër jar na ko ndax sëy jar na di liggéeyante. loolu moom jaru ko daray àddina jaru ko ndax boo xoolee tey ci suñ jamono ji fii ñu toll nga dem ca marché ba jël sa 4 junni dem jënd sa 2 ginaar yaakaar naa ni moo gën sëriñ parce que lum la may rek xañ na la ko parce que sëriñ baaxul sëriñ dina yàq sa xol dina yàq sa xel di nga am fitna te doo am yaram doo am jàmm te nit ki nag li koy xañ jàmm waru koo wut ku jël jus bii ñuy xale yi xewal léegi muy buy muy daqaar muy lu manti doon mi ngi fii ci marché bi muy suñu cosaan ñun suñu consommation locale bi mu ngi fi ku ñuy wax Adja Issa Sène moom bàyyiwul dara daf koy jaay kon loolu ku dem ca moom toog ca moom waxtaan ak moom mu jaay la loo xamante ne lii boo ñëwee sa kër togg ko ba mu ñor nga jox ko sa jëkkër mu lekk ko naan ko yaakaar naa ni man ci sama xel mu gàtt moo gën sëriñ parce que sëriñ day yàq xol sëriñ day yàq nit sëriñ dina la féewale ku ne kon ku yàlla may sutura may la yar ba nga am éducation bu day ne war ngaa mën a dem ca marché bi peese fa sa yàpp wala nga jënd sa ginaar ñëw tegal sa alaaji man ci li ma gis ci jamonoy tey man loolu laa gis ni moom mooy sëriñ mais pas dem di wut sëriñ di dëddale sa jëkkër ak jabaram ndax bëgg a am yow lu la neex ci sa jëkkër kooku bu ëllëgee di nga jur lu la naqari ndax aakimoo kër ci suñ jamono ji nga xam nit ñi dindatuñu sax 60 ans yu teg tey boo dundee juróom fukki at li ci des lépp bénéfice la te xamoo kañ la ak fan la ak naka la kon lépp war ngaa mën a sóoraale sa àddina ba bañ a yàq àddina jàmbur parce que jëkkër ji yàlla moo leen boole te daf laa tànn fële dem tànn sa moroom kon defar sa jus yu neex togg sa ceeb bu neex lal sa lal defar say parfum nga jël ko muy sa sëriñu bopp nga sëriñ ko sa jëkkër yaakaar naa moo gën rayante bi ak xeexante bi ak màttante bi ak jamante paaka bi loolu daray àddina jaral ko soxna si. waaw kàddu yi rafet na macha allah waaye tamit duñu mën a ñàkk dugg ci góor ñi ndax tey jii di nga dugg ci kër goo xamante ne nii ku góor ki day jéng ci benn kii bi xam nga jigéen nag wax dëgg yàlla bu gisee jëkkëram jox keneen ba benn kii bopp bàyyi ko moom day am lu muy niru ba pare vengeance day am foofu des fois tamit tam day mel ni góor ñi ñooy jaxase seen i kër yenn saa yi day mel ni góor ñi ñooy jaxase seen i kër tax ba aawo beeg ñaareel bi duñu am jàmm wala ñetteel beeg ñeenteel bi duñu am jàmm tamit day am ci biir kër yi loolu noonu yow tey ban conseiller ngay jox góor ñi tamit. góor ñi foofu mën naa laa wax ni am nañ fi parole amuñu fi parole parce que lépp mooy li ma la waxoon léegi rek ci yar bi ndax yaakaar naa ne boo xoolee sa papa ji ci kër gi jur la ni muy doxaleeg sa yaay war ngaa mën a doxale noonu yow mi nga xam ne yaa indi ñaari soxna ci biir kër ndax góor du wéet di waxtaan wala booy waxtaan bul tudd sa aawo bul tudd sa ñaareel bul tudd sa ñetteel su bëggee mer sax woo leen nga dajale leen ñu toog nga seet li nga xam ne moo gën a sedd xol nga def ko mais góor yi léegi bu ñu leen bëggee teg fitna góor ñi doo te bu nit ki tamit te li ma la wax ci yar nit bu dee dafa wéet ak jëkkëram di ko defal lu ko neex gisu ko ci néeg bi nga xamante ni moo topp ci néeg bi mu njëkk a génne mu demaat ci beneen néeg gis fa lu raw loolu góor gi li muy def mooy yëfi dof rek lay def te yëfi dof weesuwul nga wéet ak sa jabar naan ko diw nii loolu day yàq askan day yàq njaboot day yàq kër góor ñi man loolu rek laa leen di conseiller ndax góor ñi tamit soxna si jàmbaar lañ ndax wax dëgg yàlla dépense bu amee ci kër ñoom la bu lekk amee ci kër ñoom la bu fay courant ñëwee ñoom la bu fay ndox ñëwee ñoom la kon dañoo war a dimbali góor ñi amuñu problème góor ñi jàmbaar lañ des fois nag foo gis jigéen ju xaw a dëng di nga fa gis góor gu xaw a dëng mais lépp ci li ma la wax rek moo ko fondation mooy yar bi nit ki boo amulee yar doo mën a yar sa njaboot nit ki boo amulee yar doo mën a yar kenn ba yilifaate waaye buñ dellu woon démb ca suñu maam dina gën a neex mais xale yi delluwuñ démb te nanguwuñ ko leen digal loolu rek mooy paaru góor ñi waaw mu mel ni dañuy gone yi nanguwuñ ko leen digal te buñ dellu woon démb kër yi dinañ neex waaw loolu dama ko ciy fekk si parce que bari na mag ñoo xamante ne nii tey jii seen aaw ak seen i ñaareel doo leen xàmmee ndax xale bi juddu ñëpp yaay la leen di woowee mënoo xam kii moo jur kii moo jur kee wax dëgg yàlla kon tey xale yi nga xamante ne ñu ngi ci biir néegu sëy di sëy war nañoo xool ci démb war a mën a xool ci mag ñi nga xamante ni noonu lañ ko daan defee ba kër yi jàmm rek moo ciy am tey jii may wax sama yaay moo tàggatoom rek lan lay conseillé ñi nga xamante ne ñu ngi ci seen biir néegu sëy di sëy nekk fa ak seeni wujju nan lañu mën a def ba mën a am jàmm ak ku góor ki nan la mën a def ba këram neex tey jii loolu rek laa bëggoon moom.
mooy gàtt tànk benn ak roy ci ñi nga xam ni ñoom gisoon nañ leen ñu yor seeni wujju nekk ak ñoom ci sutura ak jàmm ba seen borom kër génn àddina wala ñu màgget ñoom ñëpp ci biir kër gi xam nga ñàkk bañ a mën a tudd tur mënu cee ñàkk parce que ku mel ni Adja Issa exemple la ci biir Mbuur ci lépp nag yow mi tamit sa yaay ku ko naw laa parce que dañoo xaritoo duma jaar sax ci turam séeri rek laa koy woowee Adja Issa Sène bu la nettilee moom ci wàllu boppam li mu dund ci néegu sëy kooku jar nay dem di toog ci keppaaram loolu mooy sama tàggatoo ndax man mënumaa jox kenn exemple ci sama bopp ndax saabu du fóot boppam mais man am naa yar boo xamante ne bii ak waa koñ bi tey bu doon tudd nit ci rajo dafay lu normal lu nekk yoon kon dinaa la tuddal ay buntu kër yoo xam ni noonu lañ uufe seen njaboot ci sutura lañ nekk muñal seeni jëkkër muñal seeni dëkkandoo muñal seeni am di jàmm yéen ñi nga xamante ne nag amagu leen ko te ay xale ngeen maa ngi leen di ñaan ngeen roy ci ñooñu ma leen tuddal maam Jaara Buso yaakaar naa 32 ans la dund te kooku ku xool ni dafa jàppoon sàkket muy taw ci kawam di ngelaw ci kawam kon tey boo duggee ci néegu sëy di nga am noo jàppe sa borom kër di nga am noo jàppe sa nawle bi nga xam ne moom nga fekk ci biir kër maam faa wàddu wele tamit noonu kon ñooñu dañoo jur ay nit ñu baax te fi ñu jaar ba jur ay wàll yu dañ koo boole woon ci ab yar ak i teggin tey nag moo fi jeex waaye yaakaar naa ni mag ñi ko doonoon ba tey ñi ngi koy doon di leen ñaanal ci émission bi yàlla bu mu doon seen mujj émission yàlla na ko yàlla def ay rajo yu bare bi di ñaanal tamit wax dëgg yàlla sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér di ñaanal sëriñ Mbay Mansuur yàlla na xalifa gi yàgg te mu ànd ak wér di leen ñaanal yéen it yàlla bu leen dara fakk ci barke borom Touba di ñaanal sama waa kër tamit wax dëgg yàlla ay xale yu yaru lañ te xam naa ni moom waxtaan wi dina leen concerné bu baax a baax di leen ñaanal gudd fan ko ànd ak wér di ko ñaanal sama bopp di ko ñaanal sama borom kër di ko ñaanal waa koñ bi nag bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal suñu koñ bii jàmm rek moo fi am ak salaam yéenante jàmm wujje bu rafet moo fi am man gisuma fi lenn loo xamante ni tey mun naa ko cité fii ci koñ bi di leen ñaanal daal bu baax am naa contentement bu baax a baax di leen bàyyi ak yàlla ak yonent bi ñu koy yàlla na doon nag émission bu extraordinaire bu rëy ci barke Sëñ Fallou yéen yàlla bu kenn taxaw seen place ci barke Moustapha jërëjëf. waaw di rafetlu kàddu yi rek muy yaay di bàjjan di lépp di maam ñuy rafetlu kàddu yi macha allah kàddu yi set na te leer na waaye di ñëw tamit ci suñu yaay mère Issa muy exemplaire di jàmbaar. di jigéen joo xamante ni ju mën góor la waaye également di nuyu sama yaay ay dëggee maa ngi koy ziyaar bu wér waaye di nuyu ñëpp nag di sant ñëpp tamit di gërëm ñëpp yéen ñi ngeen xamante ni chaque jour yéen a ñuy topp ci 24 Média TV waaye également nag di nuyu waa Sidi Bougou du ma leen fàtte saa su nekk dama leen di tudd tax ñoo ngi ci sama ginnaaw bàyyiwuñ ma benn yoon di leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni chaque jour seen doom mu ngi ci seen ginnaaw waaye également di nuyu Jibi Saliou sama xarit sama nit di nuyu monsieur Sarr lycée de Louli maa ngi koy ziar bu wér di ko jox wàccuwaayam di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission incha allahu rabbi